préoccupation bu mag la pour gouvernement bi lépp lu laale question liggéey ak xëyu ndaw ñi am na loo relaté malheureusement c'est le tableau formation professionnelle dafa des système d'enseignement bu ñu am dafa généraliste trop il faut nga dem ba am yenn njàng yu sori yi door a defi concours ñu door la recruter avec des places limitées parce que tant que c'est des concours ça signifie que c'est le gouvernement généralement qui recrute te c'est pas gouvernement mënul absorber le besoin d'emploi dans un pays boo xam ne la moitié de la population a moins de 19 ans et que 75% à peu près de la population ñu ngi am 35 ans wàcc ci suuf moo taxoon bi ma ñëwee dama ne dañuy compter sur le secteur privé bu fort parce que état da koy soutenir pour renforcer ko moo tax le ministère de la formation professionnelle et technique initié un programme bu am solo woowe ko la grande offensive pour la formation professionnelle parce que en fait c'est là ndaw ñu bëri wax nga leen amuñu emploi c'est que ndaw ñu bëri déjà parce que amuñu formation professionnelle ils sont pas employables loolu moo tax ba prochainement dinaa présider un conseil pour sur l'employabilité et l'emploi des jeunes programme yooyu nag ñu ngi koy wéyal avec le ministère de la formation professionnelle à travers la finalisation et l'érection de beaucoup de centres de formation professionnelle ànd ceeg suñu partenaires yoo xam ne compagnonnage bi lu mu joxe en termes de formation professionnelle et d'insertion depuis que bu ñu fa nekkee ba tey mel ni par exemple les CFPT c'est des résultats dont il faut se féliciter et c'est là-bas qu'il faut appuyer beneen bi c'est aller ci secteur yoo xamante ne dañuy am capacité d'absorption main d'œuvre bu bari mais même main d'œuvre boobu il faut qu'elle soit de qualité te loolu d'abord critère bu am solo la pour attirer des investisseurs pour ñu créer des emplois dama toog récemment doon recevoir un investisseur mu ne ma jënd naa usine pare na depuis avant ñuy ñëw la ba tey mu ngi fi parce que code des investissements bi tel que le code est fait parce que loi la dañ ko wax ne yow fi nga bëgg a samp sa usine il faut que nga créer 150 emplois mu ne man bu ma jógee mënuma créer 150 emplois mais mën naa créer 80 mais je préfère avoir que créer 80 emplois plutôt que créer 0 emploi surtout avec le risque que mu dem feneen créer ko fa di ba pare ñuy importer ba tey moo tax heureusement bi ma ñëwee fekk naa ñu nekk di réformer le code des investissements et le dernier atelier de partage bi ñu waroon def entre l'APIX et le ministère des finances et du budget def nañ ko ba pare li ci des pour ñu àgg ci vote nouveau code des investissements bi lu tuuti la ñu yaakaar na nag xëy na code boobu bu ñu ko defee dinañ gën a attirer des investisseurs te dinañ gën a créer par ce mécanisme-là des emplois mais à côté qu'il s'agisse des jeunes comme des femmes ñu ngi liggéey sur des projets démb annoncé naa le PAVI avec 107 milliards qui est destiné au financement des jeunes et des femmes à travers la création de 3000 coopératives agriculture élevage et une mise en valeur de 15 000 hectares comme ni ñu waree amee tamit près de 12 000 hectares dans le cadre du Promoren que j'ai lancé ainsi de suite donc il y a beaucoup de programmes avec les coopératives qui arrivent maintenant le problème actuellement c'est que li doon mobiliser la plupart de la population active dafa mobiliser tout le jeunes yi te mooy mbéy mi parce que production bi tollootul noonu parce que les surfaces ñu ngi wàññeeku liées à l'augmentation de la population aux héritages successifs dans les familles qui font que nit ñi mënatuñoo téye li ñu am kese ci suuf tey pour jàpp ne lii lañ ci war a mën nañ ci béy donc on essaie de liggéey ci programme yu mel ni coopérative yi avec le ministère de l'agriculture moo taxoon d'ailleurs ñu mettre à côté un secrétariat d'État aux coopératives et à l'encadrement paysan pour relancer une activité qui absorbe une main-d'œuvre importante mais en la professionnalisant par une formation bu tax agriculteurs yi mën a tirer le meilleur parti de la terre. Maintenant à côté ni ma ko waxee yàlla formation professionnelle et l'État aussi dans le cadre de sa politique de recrutement mu ngi ci di identifier ay niches yoo xamante ne ay métiers yoo xamante ne ñu ngi ciy liggéey
et qui peuvent absorber une main-d'œuvre importante, particulièrement ci métier numérique yi. loolu moo tax d'ailleurs ñu defoon le New Deal technologique parce que bari nañ ay sénégalais yoo xamante ne kenn nit ñi xam ko ou pas du ñu jóge seen kër seen ordinateur la ñuy téye te weer bu deewee dinañ fayeeku lu ëpp foofu lu koy xëy chaque jour di dem di xëy di gontu di fayeeku. pourquoi parce que xaaruñu ci liy liggéey fii ci biir réew mi ñu ngi capter ay yeneen marché yoo xamante ne marché de service la di ko rendre à des multinationales ou à des privés ou à des structures extérieures yoo xamante ne ñu ngi leen defay xaalis yu bari. ça c'est des métiers yoo xamante ne aussi il nous faut ñu ngi ciy liggéey avec des partenaires am na lu ñu fi jotoon testé qu'on est en train de revoir naka lañ koy relancer pour créer le maximum d'emplois possible. mais c'est une préoccupation forte bu ñu am pour répondre effectivement aux besoins d'emploi des jeunes, mais surtout aux besoins de formation pour seen employabilité d'abord. parce que ñu bari dañu la wax ne damaa bëgg a liggéey boo leen waxee loo mën a liggéey ñu ne lu ñu ma jox rek baax na. généralement c'est parce que derrière il y a pas de formation, même si am na ñoo xamante ne aussi jàng nañu am nañu savoir mu dese leen savoir faire bu mën a tax ñu insérer leen dans le monde professionnel. et c'est cette continuité formation acquisition d'un savoir-faire la ñu nekk di liggéey aussi pour que dans le cadre de la formation duale école entreprise que mu mën a am un savoir-faire bu apprenant bi di am dès que muy génn école pour bu ne mën naa lii duñ ko ne ana sa expérience professionnelle. parce que boo amee sa doctorat am sa master sa ñaari master ñetti master ñu laaj la expérience professionnelle dañuy xool ndax yow am nga savoir-faire. généralement formation duale bi dina ko dimbale dina ko combler, mais surtout la formation professionnelle aussi ci métier yoo xamante ne du jàng ko nii dans le tas kese la mais dañ koy jàng am ci diplôme am ci reconnaissance ñu mën la employer partout parce que am nga savoir-faire boo mën a jaay à une entreprise. Très bien. Donc François Xavier